jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ñëwaat nag ak niñ ko baaxoo ay bés yu ne Serigne Modou Faye Baye Fall Serigne Modou maa ngi lay nuyu. sëñ Moussa maa ngi lay fay te di la nuyu di la ziar di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm simna fogole séeréer fop xëpp xurena mbino séeréer ina simnang te jokka tango njal di nuyuwaat sama sëriñ sëñ Mourtala Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbenda di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyuwaat ñëpp ñi ñuy topp te di ñu seetaan di ñu déglu ndax képp kuy wax ku la déglu nga bëgg kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay Moussa. jërëjëf Serigne Modou nag namoon na la ay bés yu ne da ngay ànd ak ñun ci jataay bi di waxtaane li nga xam ne mooy wàllu xam-xamu baatin waaye it wàllu faj wàllu ñaan waaye actualité yu am ne ñu boros ci Serigne Modou tey nag dañoo war a waxtaanee tomb bi nga xam ne mooy nopp Serigne Modou lan mooy nopp. waaw sëñ Moussa noob mooy noob de dafa xaw a yéeme dafa bëri ay façon noob nag buñ ko waxee mu ngi nekk ci diggante ñaari way dencante waaw ci diggante ñaari way dencante waaw waaye léeg-léeg ñu dégg noob ñoo xam ne daanaka kii dama ko bëgg a takk wala kii kat daf maa bëgg damaa bëgg nga noobal ma ko gine demee ñi takkanteegul xeetu noob boobu loolu du noob de damay dégg sëriñ sëpp di ko wax nag waaye loolu du noob ndax noob lu ñuy lekk la ki nga jotagut indeegoo ko sa kër noo ko mën a noobee kooku not nga ko mën a def mu nangul la li nga bëgg comme da nga koo bëgg a takk maanaam da nga koy not mu nangul la li nga bëgg nga ne ko dama laa bëgg a takk mu ne waaw ndax ku dem bay noob nit kay te takkagoo ko pour lan la noob gi di jariñ ki ngay takki mu nangu kay jarut noob léegi nag ki nga dem ne ko dama laa bëgg a takk mu bañ wala ay mbokkam bañ kooku da nga koy not maanaam da nga koy jàpp yaa ngi dégg téye xel mi loo ko wax mu nangu bu dee noob nag ki yor jabaram wala ki yor jëkkëram te amut ci moom li mu bëgg wala déggalu ko kooku moo war a noob jëkkëram wala mu noob jabaram waaw dëgg la sëñ Modou nag léegi maanaam ki nga xam ne tey seeni jabar day taxawaalu wala dañoo ñaaw jot ci seen soxna wala seen soxna kat ay la yéwén jàpp na ni yemul ci moom wala it bëgg na soxna si yem ci moom kooku tey bu ñëwee ndax mënees na koo noobal ak it ñi koy def seen jabar ba noppi ndax lan moo ci conséquence. waaw jabar maanaam mag ñi dañ naan jël jabar da nga koy samp da nga koy dij jabar boo ko dijee lépp loo bëgg ci moom ci lu baax di nga ko am mooy nit ki boo xoolee nit ba xam ne kii nit ku baax la nga takk ko soxna mu ñëw sa kër saytaane dafa bëri lu muy dugg ci ay néegu sëy boo gis day am ay jafe-jafe day am ay yëngu-yëngu te nit ki nga xas gis ba ne da nga koo bëgg takk ko mu ñëw sa kër kooku bu ngeen demee ba ci biir am lu dox seen diggante am na lu xew seen diggante léegi nag loolu balaa muy am da ngay fexe nga noob ko soo ko noobee suñ borom dina la ko tàggatal ba yëngu-yëngu yi jigéen ñi di def wala jigéen bu demee ba dëkk ak yow ba mu yàgg bu la miinee day commencé indi jafe ndax nit ki boo ko bëggee yilif te mu nekk nit koo xam ne bëggut ko yilif wala kàddoom du bëgg a wan na kàddoom wala nitu kàddu la lu mu xas wax da koy def wala buy dem du la tàggu wala mu dem ba am ak yow njaboot wala mu dem ba am yenn pouvoir yi ci wàllu am wala wàllu alal wala mu am métier am yor liggéeyam di liggéey di gis ku nekk di fréquenter ku nekk yoon la nga am noob ko pour mu bañ a génn ci say loxo pour itam lu ko nit mën a won ci àll bi wala lu ko nit mën a def ci àll bi loola du ko jàpp ba gàllankoor ko maanaam wax jooja du ko gàllankoor loola du ko jàpp waaye boo yoree jabar mu mel comme melokaan yii ma la wax mu bëri ñu muy fréquenté wala mu bëri ci yu muy dox su yàggee mën naa dem bañ tourner xel mi wala mu gis lu fees bët bi wala ñu wax wala mu gis ci yow loo xam ne gisu ko woon wala neexu ko mu taxaw riposte ak yow ngeen werante ay kàddu wax jib wala histoire am mën naa fay te bu fayee la nekk ci xelam mën na koo def léegi balaa yooyu yëpp am nag da nga koy tàggat lépp lu ko nit wax ci yow du ko gëm lépp lu nekk ci xelam pour xalaat maanaam lu yàq seen diggante loolu du nekk ci xelam loolu mooy noob léegi bu nekkee jigéen joo xam ne itam day da ngaa ragal njortu ne day dem di séq ak yeneen góor it ba tey da nga koy noob yaa ngi dégg su fekkee jigéen joo xam ne itam da nga ko takk ba pare mu won la ak dëgër bopp te bëggoo mu génn say loxo it ba tey da nga koy noob
bu dee jigéen ñoo xam da nga ko takk ba pare nag mu indi la histoire ñaan la baat ba tey da nga koy nopp bu ko defee du génn sa kër ndax góor itam bu sañoon bu takkee jabar day am ak moom ak njaboot day sëy ak moom ba kenn ku nekk suul morom ji waaye du ñu bàyyante yooyu dara nekku ci ndax lu baax la bu dee góor itam jigéen la itam léeg-léeg ji góor takk jigéen comprendre nga boo takkee jigéen comme par exemple ji góor takk la ba pare defut ci yow li war mu wóor ni góor gi la takk nii yor na lu dul jeex waaye maye ko ci àll ba moo gënal mu may la ci wala mu defal la ci wala defaloo li mu la war a defal wala wóor leen day dem di gisaat sa yeneen moroom bi jigéen di ànd ak ñoom di taxawaal ak ñoom ba tey da nga koy nopp ba nga xam ne bu génnatee xelam dootut nekk ci beneen jigéen ci yow rek lay nekk maanaam bu waxoon ak jigéen ba desut lu mooy caaxaan sax day jékki-jékki xel mi nekk ci yow rek mu bàyyi ko wala bu waxoon ak jigéen ba pare rek day mel ne day am lu yàq digganteem ak jigéen jooju yooyu itam ba tey baax na ci néegu sëy te yooyu noob moo koy def noob nag sëñ Moussa man yor naa ci yoo xam ne yooyu takk ci ripp laa ko tuddee waaw maanaam noob boobu sunguf bu ndaw la yaa ngi dégg sunguf bu tuuti lay doon lu tuuti da nga koy jël boole kook lem bu dee góor la soo ko diwee ci sa bopp awra sëy jigéen ji nga bëgg mu topp la wala jigéen ji nga xam ne bëggoo mu bàyyi la ci àdduna wala jigéen ñi nga xam ne da ngaa bëgg lépp loo ko wax mu def ko wala jigéen ñi nga xam ne bëggoo benn góor séqateeg moom soo ko defee benn yoon jeex na maanaam dootu teg benn góor nit ku dul yow. yooyu ku ñëw mën nga ko cee dimbali. ah waaw moo tax ma koy wax yor ko mu baax moo tax ma koy wax bu dee jigéen moo ko def jëkkëram itam ngay sëy ak moom boole ko ak lem diw ko ci sa kanam yaa ngi dégg sa borom kër sëy ak yow jeex na kayitu kër yi mu yor sax mën na la koo jox lépp lu mu yor ci ay bien lu mu ci bëgg a def dina la tàggu wala dina la laaj wala dina leen nan laaj def wala mu ñëw jébbal la ko waaw moo tax ñaare góor gu yor ñaari jabar sax su ma laajee ba xam ne ñaari jabar la yor sax du ma ko jox ndax soo ko joxee rek mën naa bàyyi ki ci des wala dina demee neneen noonu la demee waaw. sëñ Modou tey góor gi nga xam ne tey foofu sax laa la bëggoon a laaj tey dafa yor ñaari soxna wala it mu beddi kenn ki tey kooko soxna si bëgg na góor gi dellu si waat ci moom wala bëgg na góor gi jox ko cër amaana kooku bu fekkente ne nopp gi sax mën na def ci ay jeexit ci moom mu lor ko waaye góor gi nga xam ne tey yëgugul ni nopp nañ ko te bëggul jigéen nopp ko te moom dafa yor kër kooku ndax mu ne sa ko defal loo xam ne fu ñu ko mën a yóbbu ngir nopp ko duñ ko jàpp. xam nga bu dee man damay bañ wax xam-xam waaye am na loo xam ne dafa yomb góor bu ko xasee def bépp jigéen bu ko noob bi du ko jàpp ak noob bu mu mën a doon ak sëriñ bu ko mën a liggéey ci àdduna su ko defee te ci waajuram bu jigéen rek la koy jëlee su ko xasee def benn jigéen ci kaw suuf munu dem ci sëriñ bu ko jox noob gu ko jàpp maanaam loo gis mu am rek am na leneen lu koy contrer waaye nag am na noob yoo xam ne kenn mënu leen a contrer. kon góor gi bu bañ ñu jàpp ko ci noob bu ñëwee mën na am lool boo ko defalee mën naa rëcc ci lu bari. noob du ko jàpp su fekkee waajuram wu jigéen mu ngi dund. waaw. léegi soxna si borom këram beddi ba noppi moom mu bëgg borom kër bi ñëwaat parce que njaboot nañ xam nga jigéen a daan fay mais góor gi jékki-jékki abandonné soxnaam ak ay doomam bàyyi leen daanaka ñuy xaw a tong-tongaan di souffrir maam jigéen jooju sëñ Modou bu ñëwee ndax mën nañoo fexe ba ak jëkkëram dellu si ci ay loxoom. moo tax may la balaa nit ñi egg foofu nañuy wut gàllaaj di ñàkk seen bopp mooy noob yi ma la wax noob yi boo ko xasee am sa jëkkër du la woon ginnaaw. bu amee ba noppi nag. su amee ba nopp nga defee pexe mu ñëw bu ñëwaatee nga def ko boo ko defee mu toog te du dellu. pexe yi mu dellu si mën naa ne. waaw lu amul. mbokk yi mu ngi noonu muy Serigne Modou Faye Baye Fall moom la ñu àndal nag waaye sëñ Modou dafa ñu wax ci actualité ndax ñu ngi jógee ci combat yu mag combat bi ñu ci war a gën a waxtaane nag dafa doon combat kii nga xam ne mooy Papa Boy Djiné ak Moustapha Gueye numéro 2 sëñ Modou naka nga gisee combat boobu. combat la kay Papa Boy Djiné Tafa Gueye daan na ko. waaw. mais papa ñëpp mbetteel la de. comme nan xanaa làmb la woon di sëñ bi dañ doon bëre di wala. waaw bëre foog kenn daan. dëgg la. mun da ñàkk di wala. mais lan nga gis ci combat bi loo xam ne yow jàpp nga ni lii erreur la wala lii kat kii parewul wala lii kat jekku nañ ko ci gàllaaj wala kii daanuñu ko ci gàllaaj bëre lañ ko daanee maam la ban jàngal nga si def. xam nga sport la. damaa dégg benn waay léegi
mu ne moom gëmut gàllaaj ci biir communication ne itam ndax yaakaar naa Arafaas dañ ko aj te ay gàllaaj a tax ñu aj ko làmb gàllaaj ci la bokk ku bëgg loolu boo nekkee ménagère wala nga nekk ku yor mbër su mbër mi amee combat nee ko demal entraîné ji bul gëm gàllaaj demal nga bëree ji noonu te bul yóbbu ay butéel bul yóbbu dara mu bëree ji nga xool niñ koy def te du ko def ñaari combat ñett te gaariwut làmb ak gàllaaj ñoo ànd nit ki li dalum xelam rek lay def li dalutam xelam bu mu ko def ku nekk li dalum xelam na ko def li dalul sam xel nga bàyyi man dafa am loo xam ne du ma ci bëgg di sori ndax man bugguma ko weddi samay wax te bugguma ku ma tooñ du ma tooñ mais làmb réalité am gàllaaj la yaa ngi dégg gis nga fii nii sax làmbi ndakaaru yi moo amut gàllaaj mais boo demoon ci àll bi làmb yi am foofu da ngay gis mbër muñ jàpp ci gàllaaj ba muy wàccu wala muy miir wala dootu mën a bëre wala du man dara waaye nag comme làmb yi léegi dañ lay jox avance jox sa moroom avance ngeen dem di waaji ku nekk di wut lu la musal ci gàllaaj jàpp la loolu pour nga jàpp ci nit ci gàllaaj yombul yaa ngi dégg léegi nag làmb yooyu gàllaaju xëccoo rek nga ci mën a am ak gàllaaju sens ak gàllaaju luy mayee ndam loo xam ne yow booy wuti ji faaw nga am gàllaaj yooyu moo la ci mën a dimbale mais bu dee combat yi nga xam ne da ngay dem di bëre ji comme ay mbapat ak yooyu am ay mbër yu siiw te mbër yu siiw bu ñu ñëw xamuñu ñu fay dajeel léeg-léeg nga gis fa ñu jàpp fa mbër ba nga tiit comprendre nga mais bu dee làmb yi lu ñuy waaj ay weer kuñ ci jàpp ci gàllaaj yaa nu mu tuddati yaa yàpp say mbokk wala say supporter comprendre nga ndax dañ laa fay nga dem waaji te xam nga ne yow ñu ngi lay liggéey xam nga ne luy tax liggéey du la jàpp am na man ngaa am ay sëriñ yu baax man ngaa bañ am sëriñ yu baax waaye boo amee ay sëriñ yu baax te ñu jàpp la ci gàllaaj gon yaa nanguwut a joxe xaalis wala yaa nanguwut a ñaan lu ji wala yaa gëmut ñaan waaye gàllaaj moom képp ku koy wedd ci làmb ak koo mën a doon boo nekkee ménagère jëlal sa mbër téye awaasam mu am combat nga téye awaasam nga bàyyi ko ne ko demal entraîné ji lépp mu def ko ci entraînement ak li muy dundeeg yépp ci làmb ba suuru làmb ja ngeen ngemb ko mu dem bëre ji keneen ki wut gàllaaj ngeen xool xam nga léeg-léeg ma dégg sax lu ñuy wax naan sëriñ bu mu amoon luy daan mbër mu ngemb mbokkam wala mu ngemb nangam loolu du communication bu baax te ñi koy wax waxu soxor la ñuy waxee day am lu leen di bett ci sëriñ ci am na ñoo xam ne xam nañ ne sëriñ am na mais fooguñu woon ne xam nga sëriñ yi bu njëkk da nga daan ñëw ci sëriñ fekk ko ci néegu ñax man kay sëñ bi dama amoon jafe-jafe wax a wax ba pare kooku defut ñaan liggéeyam dafa nekk góor gu yor ay nagam di sàmm wala mu nekk ab baykat wala mu nekk nangam yor xam-xam bi comprendre nga am jafe-jafe pour mu ñëw mu dimbale la ci mais da ngaa paas daw lu sori dem fekk ji ko comprendre nga li nga fere rek avant ngaa dem foofu fay na ab sëriñ léegi boo demee mu yëkkati dara jox la nga jox ko yow nga jàpp ne sëriñ yi bugguñu dara wala lii kenn waru cee laaj xaalis déedéet demee wut noonu yow mi wut si itam nga yëkkati saw ñaar téeméer jox ko sëriñ bi dem sa aajo dina faju comme mën naa bañ a faju nga jàpp ne nii moom mooy dëgg fekk loolu du dëgg comprendre nga léegi nag bu loolu amee ngay gis ko am ak ab sëriñ rànkiñe jël loolu bëgg koo def xeexukaay demewut noonu gàllaaj dafa am te lu am la kenn wérantewu ko lan moo waral mbër nekk ci état di waaj làmb ci yàgg rek jekki-jekki faxaaj pourtant am na gàllaaj yoo xam ne boo ko defee ci poften soo ko jamee mbër mi nga war a bëreel foog mu am blessure ak blessure bu mën a doon foog mu am blessure loolu du gàllaaj léegi mbër mi nag bu amee blessure ba xam ne blessure bi teewu koo bëri si waaye mais xam na ne moom am na blessure mu ne naa forcé dem bëri ji ndax loolu day ànd ak lu jaxale sam xel ba doo mën a ñàkk bëri ji léegi nga dem bëri ji ak blessure boobu amatoo doole yor nga gaañu kee daan la pourtant kee da laa jekku ci gàllaaj léegi nag mbër yi nga xam ne ay mbër dëgg la ñuy am gàllaaj dëgg wala ñu am rawaanu làmb dëgg duñ gaañu ci làmb duñ gaañu ci combat ci biir combat seen combat dina ñëw ba excité duñ am gaañu comprendre tey yaa ngi gis kii xam nga mbër bëri na lu ko mën a yàqal am na lekk yoo xam ne bu ñu la ko xasee jox mu dugg ci sa biir dootoo daan nit moo tax mbër nekkul ne fu mu jot dem lekk ji fa am na lekk yoo xam ne soo ko xas dama koy bañ a tudd mais lu yomb la du xam-xam du gàllaaj gu garaaw su ma ko waxoon nii léegi li ñëpp xam ko soo ko joxee mbër bu ko lekkee dootul daan nit tey am na beneen gàllaaj yaxu mbaam xuux am na loo ci def tayee ko nguri
ah boo ko tayewee nguri boo ko defee suul ko mbër boobu dootu daan nit fekk dindiwoo loolu. dama amoon benn mbër bu mu doon ngem bu fan yi ma defar gàllaaj yi jox ko am ku ñëw ne ko it moom itam ndeysaan xam nga mbër yi moom bu ñu bëree ku nekk ñëw indi gàllaaj léegi kooku ñëw indi benn gàllaaj ne lii de sëriñ bee ma ko jox ne na nguur yi ngay wut xaw ma lan def ko bi mu ko waxee comme moom kilifa la bugguma ko wax dara mais loolu xam naa ne day daaneel mbër soo ko defee mbër mi day daanu wala ay gàllaajam day yàqu mais waxuma ko dara affaire bi naqari ma mais doo mën a wax ndax làmb bu ñëwee ku nekk indi yéeneem ku nekkay dem ci sëriñ bi nga yaakaar indi waaye léeg-léeg nga nekk nit am sarax yoo gis ñu koy génneel nit mu wóor ne sarax yi bu ko génnewee day daanu day ñàkk kombaam mais doo ci sañ a wax nga gis ñu def gàllaaj yoo xam ne gàllaaj yi day tojtal mbër mi comprendre nga mais doo ci sañ a wax parce que boo waxee dañ naan kii mën nañoo wax ne sax da ngaa siis wala da ngaa soxor wala da ngaa sa xam-xam rek nga gëm mais da ngay obligé nga noppi mais bu nit ki daanoo pare yow di nga xam li ko daan maanaam gàllaaju làmb dafa bëri ay kii nit mën naa ñëw indi yéeneem indi gàllaaj te fekk gàllaaj yi mu indi mooy daan mbër mi te moom xamu ko te pourtant moom pour mbër mi daan la ci jublu woon mais ñi dund làmb te xam ko ñooy dégg gàllaaj xam ne gàllaaj gi gu baax la ak gu baaxul waaw. sëñ Modou kon Papa Boy Djiné ci kawam la ñuy taxaw gis nañ sëriñ bu fi génnoon di ko tëkk. yow bëgg nga problème mu Papa Boy Djiné de xam nga man dama dul bëgg di wax ci problème mu jàmbur lu bëri. waaw ndax mbër la ah. te mu ngi ci ay jafe-jafe mu ngi daanu benn conseil laa ko jox ndax bi mu bëree Tafa Gueye 2 bi combat bi desee ay fan seen signature bu mujj Tafa Gueye maa ngi moom ñoo bokk yendu sama kër ñuy waxtaan yaa ngi dégg mais man li ma koy digal mooy na dem samp ji sangatu dem ci àll bi dem ci dëkk cosaan yi ñu samp ko sangat ko xale la te làmb li nit ñi di foogee ne loolu mooy cuune wu nit ki du loolu mbër yi fi déggoon ñu dàq bëre ñoo gën a ñàkk a lekk ci arène bi mooy li ma la waxoon léegi ma ne la làmb yi ci àll bi li fi nekk ci gàllaaj nekkut fii ci arène bi te mbër yu bëri bàyyiwu ci xel te mbër yu bëri nañ mbapat doog a ñëw arène am na ñoo xam ne seen tour dafa jiitu avant ñoo ñëw arène léegi fañ daan toj te ñoom jamono yooyu mën nañoo bañ a gëm ay gàllaaj yooyu bu dajewee ci yow di nga dem bay bëri ji arène doo kii am na mbër yoo xam ne tey Papa Boy Djiné pour ma wax la benn affaire ma jox la benn tegtal su génnoon bëri ji fu dul Dakar nii làmb joo xam ne daanaka ñu bëri yëguñu ko bu demee mën naa daan comprendre mais bu ñëwaatee Dakar rek mën naa daanu loolu nag lu mu war a liggéey la comprendre lu mu war a liggéey la sangatu gëm ne moom mu ngi daanu mais du cuune parce que man ay mbapatam fii man am na yu ma ci seetaan te dafa mën a bëre mbër day am jafe-jafe da ngay gis mbër mu mën a bëre loolu ñëw arène du fa am sens bu duggee ci géew mel ni fit wi dañ koo yóbbu wala xel mi dañ koo jaxase wala cër yi dañ koo damm yooyu day am gis nga bi problème am yooyu amee ma dégg ay sëriñu génn ñoo jël engagement dama ne dugal nañ ko ci problème ndax ñi doon wax ñëpp lañ doon wax lépp xam naa ne duñ ko def nit bu amee nit problème da ngeen di fexe problème boobu li ko waral ngeen dox ci suuf lijjanti ko ci suuf mais nit taxaw génn dama joteeg diw waaw maa ko def lii yow nga génn yow fële taxaw ne bu ñëwee ma dindi ko te kooku waxul dëgg gon yaa ngi yokk ki am problème am déet waaw ki am problème yaa ngi koy yokk problème parce que li ngay wax réglé wut problème bi parce que ku nekk am ngay mbokk te man damaa jàpp ne man bañaluma kenn xam-xam lu nit wax rek am na fu mu ko teg léegi nag bu yooyu amee ba pare Moussa Papa Boy Djiné mu ngi am ay jafe-jafe ñu ngi koy daan yaa ngi dégg ñi koy daan man xam naa ne munuñu ko yaa ngi dégg su fekkee xam nga ne kii bi mu ñëwee ñu bëri ñu ngi wax amul doole am na doole de man boog ci li ma xam ci làmb man xam naa ne mu ngi entraîné léegi-léeg lii problème bi nag la war a toog mu tëju wéet lan mooy sama problème pour xam ne lii mooy problème am moom xam na problème am lii mooy sama jafe-jafe mu dem liggéeyi ci loolu mais pas topp ay nit ñu naan la waaw def ko nii ak maa ko def nii ak maa ko wax lii ak dinaa def lii déedéet fii kenn mënu fi jëlal kenn engagement nit ki mooy jëlal boppam engagement xam li mu war a def mu dem defi ji ko comprendre mais problème yi ñu ko foogee yëpp du problème yooyu na génn mu dem samp na préparé xam nga làmb ji day tëj na dem ci àll bi mu samp na génne xaalis mu dugg ci àll bi mu dem mu sangatu mu samp sëñ bi am na dëkk yoo xam ne tey boo fa duggoon sangu waxuma la dara ñeen fukki dërëm sax boo ko joxee ñu sang la buñ la sangee xam nga man du ma wax sama bopp damay wax ne
damay jox nit ki tegtal dama ne ko am na dëkk yoo xam ne fa demoon ñeen fukk wala 100 francs bu ko joxee ñu sang ko bépp njibar bu nit mas a def ci yow ak bu mu mën a doon ci àdduna day deñ xam nga léeg-léeg nga gis sëriñ def dara ne kudut man mënu koo dindi waaye loolu ba tey am na ñeneen ñu supérieur lu supérieur loolu te day deñ te lu am la comprendre nga léegi nag nit ki mooy xool bu fekkee dafa am jafe-jafe ci mbiru àddunaam ci lu muy def mu taxaw mu jàngat tëju sama problème lan la xam ne problème moom lii la mu jóg jëm ci loolu ah man loolu laa gëm mais gëwuma sax ay diw bu ñëwee ma def ko lii bu ñëwee ma jàppale ko bu ñëwee ma nangam ko mën naa ñëw ci yow te yéene bi nga am doo ko du mot gon nit ki da nga koy wax li nekk ci moom mu jóg tëju mu xalaat mu dem defi loolu loolu mooy dëgg sëñ Modou ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm lan ngay tàggoo xanaa di ñaanaat ci réew mi jàmm rek di ñaanal ñëpp jàmm di wax ne lépp lu ñu fi wax mu dëng nañ ma jéggal lu baax laa ci jublu woon lépp lu ma wax mu jubit ñu xam ne yéene boobu laa amoon rek waaw jërëjëf mbokk yi mu doonoon Serigne Modou Faye Baye Fall moom noonu doon àndal noonu daanaka ni ngeen ko waxee rek ay bés yu ne danañ ko jël mu wax ci actualité wax ci xam-xam wax ci wàllu fàcc kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous ñun ak moom beneen jotaay ci yeneen i tomb jërë ngeen jëf